Serigne bi nee na bés
bii nga xam ne bésu Serigne Touba la mu di bésu fukki fan ak juróom-ñett ci weer bi ci weeru safar nga xam ne Serigne Touba moo ci digle màggal ngeen def ci yitte ak pas-pas ba teewee ci nii ci kanam def seeni bernde ñëw indil ko loolu kat borom bés bi nga xam ne moo waral ngeen def ko yal na leen fay ci barke alquran kaay sëriñ bi nee na day lii gën naa dalu xelam bu baax ndax nag teewaay bi am na solo liggéey bi am na solo waaye da ngeen a boole ñaar yi da ngeen a liggéey bi ba mu sotti ngeen ñëw teewal ko ci kanam waaye nag bu ngeen liggéeyoon rek te teewu leen sax du tee loola dana am solo fa ngeen fee waaye liggéey ba mu sotti foofee ngeen àndaat ñëw teewaat ci kanamam loolu day gën a dalum xelam sëriñ bi nee na loolu rek waaye na ngeen ci sax du gën cee góob loolu de su ngeen ci saxee yéen du ngeen gis ku leen tali fii ak fañ jëm kon rek waaye sëriñ bi nee na ngeen sax ñaan nag dalal sa borom sa loxo naan ko allahumma wala nga naan ko rabbana loolu yëpp lu am solo waaye boo ko defee ba noppi nag da ngay dox wuute loolee taxoon ngay ñaan mooy yitte ji ak pas-pas bi saa su nekk waxtu li ngeen di dégg Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di wax ci yitte maanaam nit jaam daa war a am yitte ak pas-pas bu kawe ngir digganteem ak borom loolu nag su ngeen ci nekkee te sax du ànd ko ak moom dina yëg ko dina leen yëgal ndax kat su ma wax léegi rek daa doon wax moom mii lamb du daa xam fi mu jëm ku xamul fu mu jëm nag moom du xam fu mu jëm ay nitam waaye moom loolu dalu ko def xam na fi mu jëm xam na fi mu leen jëm kon nañu nangoo topp ci ginnaaw ko bóob ci ginnaaw nu jàpp ci moom te téye ko te bañ koo fooye te sax dakk ci ndigalam te bañ a jege li muy tere loolu rek moo ñu mën a dimbale ngay ak kon xolam set na sant na jërëm la Cheikh Ibra Fall nag daa am ndaw lu ma sa topp bëti njaareen bi rek di yóbbu ca kaw naan jërëjëf Cheikh Ibra Fall lu ne mu koy wax Cheikh Ibra ne ah donc woon nañ ma ko mu ñëw foogee lu muy wax ñu dem woo ko mu ñëw ne ba Fall kii de day jalambeeru sa tur bi ca kaw naan jërëjëf Cheikh Ibra Fall mu ne ko ah doom loolu de am na solo lool waaye su fexe woon ma wax la ko benn yoon moo gën lii ngay wax yow nga fexe woon boo mën a la jërëjëf benn yoon yow moo gën jërëjëf li nga may jërëjëfal loolu amalu la njëriñ fexe góorgóorlu nag ba sëñ bi ne la jërëjëf moo ëpp solo foo toll naan sëñ bi jërëjëf jëfal sëñ bi ba sëñ bi ne la jërëjëf moo ëpp njëriñ fuuf lool kon yéen a ngi jëfal sëñ bi te loolu rek moo leen mën a jëriñ ndax nag amul kenn ku mën a dimbali nit du liggéey loo ko ci suñu doom amul suñ daam sooda wax na ko suñ daam sooda nee na ñun njaboot sarafal ku ñu bëgg a dimbali ci suñ Tuubaa dañ ñuy liggéey loo ci moom waaye du ñoom kese keneen ku mu mën a doon mbooloo aju ci sa ginnaaw nga bëgg leen a dimbali tey ak ëllëg da nga leen di liggéey loo ci suñ Tuubaa boo ko deful amul foo mën a jóge ba dimbali leen liggéey loo leen ci suñ Tuubaa rek te loolee nag ki leen koy defloo da leen tey jiitu mën leen daaw damaa waxoon koo xam ne day yam di ci liggéey ba yëkkati lu mat fukki million ak juróom tàmbalee ko liggéeyam mu di aw sasam mu tàmbaleel ko boppam kooka kat na ngeen xam ne ndigal loolee pexe yu ngeen mën a def ak lu ngeen fa daj moo leen jamono moom bu dee ci jëf moo leen jamono bu dee ci finance moo leen jamono kon kooku neex naa àndal moom naxut kenn ku naxut sa bopp ci moom nag dina yëg dina la yëgale waaye kuy nax sa bopp nag lu la dal na nga xam ne man amila saalihan fa li nafsi loola kat kenn tegu la ko yaa ko teg sa bopp kon nañ ci gën a góorgóorlu te sax ci ndigal sëñ Fallou man nag loolu sama waxi bopp sëñ Fallou turu yàlla bi da nga ci am cer bu ko fayee man nag loolu sama xalaat la xaw ma sax loolu mooy li am wala amul
waaye daa mel ni da nga cee xaw a doxe neneen da nga cee xaw a dellu ginnaaw te bi nga dugg see léegi ku dégg sa baat bi xam ne turu yàlla bi am nga ci cër ku nekk ci jotaay bi dégg sa baat ci turu yàlla bii da nga xam ne turu yàlla bii yow am nga ci cër loolu bu ko foyee bu ko caaxaane li ñëpp di wut ku ko suñ borom jagleel da nga koy jàpp te tey ko te bañ koo foyee barke borom Tuubaa Mbàkke turu yàlla bi am nga ci cër bu rëy boo ko jàppee nag fonk ko dina la wuyu si waaye bés boo ko caaxaane nag doo gis lu ko tane aduna barsa rit waay na nga ko jàpp bu ci wuut weet ci ak bët la jàpp ci te yàlla rek tax yàlla moom mën a ara baaba lajja bi lajja ku taxaw ci bunt di foog te dee bàyyi rek bu yàggee ñu bil la bunt bu ci wuut koo ci àndal ak koo ci àndal yow jàpp te yàlla rek tax barke borom Tuubaa suñu borom dina la ñu fekk ndax am nga ci jar nag am nga ci jar de nañ ci gën a góorgóorlu waaye ngeen gën a góorgóorlu ci liggéeyu Sëñ Tuubaa kii ñu àndal de naxul kenn de nit nag mën naa nax sa bopp ci moom kon nañ ci gën a góorgóorlu sëriñ bi xelam set mu ngi ñaan yàlla boromam lépp lu ngeen mën ren bu déwénee ngeen mën ko lu ko sëriñ bi maa ngi lay seeral te ñoom ñii tam di jabootu Touba Guédé ko gone yi ay jàmbaar la wax dëgg fa yàlla ay jàmbaar la nga leen waxoon fii ci biir jàpp nañu ko te fonk nañ ko te dee nañ ko yaa leen waxoon fii ne leen kër googee ngeen di nekk muy kër Baye Cheikh Sarr ak sama kër gii benn kër googee kat am ruq la ci sama biir kër kon lépp lu ngeen def foofa rek mel na nit ñi ngeen ko def waaye kër ga de la nga leen ca santoon fooye wuñ ko jàpp nañ ko bu baax jàpp nañ ko ñaari loxo nag lépp luñ ci mon ñu ngi ko bay def lu ñu moonut ñu ngi ko bay jéem la gën leen a ñaanal ci borom gën a dëgëral seen taxawaay am na ci ñoo xamante ne nag ñoom ñëpp tax laay wax am na ñu yéene nag ay ndaw lañu nag waaye am nañu yéene de liggéey Sëñ Tuubaa bi am nañ ci yéene bu baax a baax nga ñaanal leen ñu doon ay milliardaires Sëñ Tuubaa kon loo bëgg ñu def loo bëgg ci liggéey Sëñ Tuubaa rek ñu defal la ko loolu moom man assuré naa kon nga gën leen a ñaanal bu baax am nañu taw feex nag waaye nga dolli taw feex seen koom yal na gën a yokk bu ñu jógee fii daal fii sa kanam boo gën buntu kër gi nañu am bu yokkute ba faw te dootuñu def loolu daal moom ñu ngi lay dagaan nga foofu ñoom ñii fi ñëw ak ne ñuy fekk wasalaatu wasalaam ala rasulillah salaamu aleykum wa rahmatulah. sëñ bi nee na góorgóorlu bu baax. waaye maa ngi ndox la de. waaw yaax na la bu baax. kon nag bul ko fooyee bu la jikkoy ndaw ndam. sëñ bi waa nee na lépp luy génn ci aw làmmiñ. lépp luy génn ci aw làmmiñ ak lu mën a doon. baatu bi laa ilaaha illallaah bokk nañ ko. kon nag góorgóorlu ci bu baax dégg nga. góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. fulal ko. fulal ko bu baax. rek yàlla ko seet bu baax ci liggéey bi. ko seet bu baax ci liggéey bi. benn dab la daan doon ci seen jamonoy baay te yéen a koy def ñetti dab. kon nag alhamdulilah rabbil alamin xam nañ ne dara delluwu ci lépp daa dem ci kanam waaye dara delluwu ci kon nag nañ ko ànd rek jërëjëf seetlu bu baax a baax ngeen jógee Salim nga ànd ak ñaari gone waaw gerte gi dama bëgg nii ngeen def ngeen muñ Ndakaaru bu ngeen demee Ndakaaru yéen ko talaata da ngeen doon fanaan ndax ci liggéey boole ba mu yegg boole rek la benn gis loolu de ndigal la moom nee na ku ñibbi Ndakaaru yi talaata na nga bon fanaan si dëkk boo xëyee dem ca toolu alar loolu muy ndigal yéen taalibe yëpp sëriñ bi leen ku bàyyi koo fi ñibbi Ndakaaru yi ci magal gi itam bu talaata ba jotee yow na nga bon fanaan si ngoy boo xëyee wutal tool loolu mooy ndigal dem ngeen coojo ko ñëwet ca daara si ñëpp wet foofu la tool ba toolam boobee mu tudd Mouride Sadio aja bisimilah xalal leen loxo si nee na tool ba Mouride Sadio la ak Daaru Minan ak Bustaan ñetti tur yi la tudde tool boobu ñeent Mouride Sadio Cheikh Ibra Daaru Minan Bustaan kon
am na lu mu làmboo dalal leen loxo Murid Sadiq TV Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bit abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee zo mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV